salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar mbaa yéen a ngi ci jàmm. di ñaan yàlla mu defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alxuraanu karim. nangul ñu suñuy jaamu yàlla aussi nangul leen seeni jaamu yàlla. waaye jéggal ñu lépp lu ñu amee comme rëcc rëcc aussi jéggal leen ko waaye dimbali ñu ba du ñu naagu mukk ci yërmandeem waxtu wu nekk rek mu di ñu xiir ci ñuy tuub di ko jéggalu ndax lim ñu wax ci ne qul yaa ibaadi alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaxfiru sunuba jamia. donc ñuy ñaan waxtu wu nekk rek mu ñuy jéggal ci barke alxuraanu karim. jéggalu leen baax nag ci yaakaar naa démb xaw ma bërki démb ci ñàkk gee ñëw ci mbir yi. waaye tey dinañu tàmbale rek ci Abdullahi. moom nag tabia bu mu am dafa nekk maa yu maanaam ndox étoile bi nag nekk mariix. donc étoile bi dafa lëndëm mu ngi tamit aussi 4e position ñi seen tabia doon ndox. donc bu ko defee moom parcours bi xaw na métti ndax étoile bi da lëndëm waaye nag lu mën a xew résultat final bi yàlla mën na ko dolli sutura mais su fonkee sarax donc sarax yi baax na muy fonk su fekkee mën na ko pomme rouge baax na ci moom mu koy saraxe lu bari waaye aussi mu bañ ci yem baax na muy saraxe lu mel ni meew comme meew yi xew léegi meew ndox yi wala tamit lu mel ni jën wala guro sax yu ma yokk ko ci lu mu ci saraxe dina baax ci moom incha allah. mais nag bu doon def sallallahu ala muhammadin li mu turam loolu dina ko arrangé sallallahu ala muhammadin c'est-à-dire 66 plus 70 plus 6 mu totaale loolu après muy wird sallallahu ala muhammadin lu toll noonu mooy valeur numérique tur bi. mu boole ci xam nag ne étoile bi dimanche mu ngi génn 1h benn yoon boobu lay génn lundi 10h lay génn bu demee lay dellu si 17h mardi 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h mercredi moo ngi génn incha allah 11h bu demee mu ngi dellu si 18h jeudi 8h lay génn bu demee dafay dellu si incha allahu taala 3h vendredi bi mu ngi génn 12h. donc benn yoon boobu rek lay génn samedi 9h lay génn bu demee day dellu si 16h te mooy 4h mu xamee ko noonu te bàyyi ci xel bu ko defee Sophie 60 80 bu ko defee Sophie étoile bi mu ngi nekk mustari tabia bi nag nekk naari yu maanaam safara waaye moom dafa nekk aussi 5e position ñi seen tabia doon safara. bu ko defee nag moom sarax bi baax na loolu muy utiliser 13 mburu bu ko utiliser moom 13 mburu yooyu nag waaye ni mu koy def baax na mu koy mënee mu jël ayatul kursi jàng ko ci mën na jël 17 fois mën na jël tamit aussi 18 mën na tamit jël 114 ma yokk ko ci loolu dina baax incha allahu taala bu soobee yàlla bu ko ci dee def du ñàkk yàlla mën na ko dolli sutura dolli ko jàmm dolli ko teraanga dina tax mbir yi gën a baax dina tax mbir yi gën a dox bu ànd ak dogal yàlla ndax yàlla mooy faalu lima yurid mooy def li ko soob kon dañ lay wax li xam-xam wax rek bu ko defee boo ko toppee du ñàkk yàlla dina ci dolli sutura. waaye étoile bi lu mën a xew rek dimanche bi mu ngi génn incha allah 12h benn yoon boobu lay génn lundi 9h lay génn bu demee mu ngi dellu 16h mardi bi mu ngi génn 1h benn yoon boobu lay génn mercredi 10h lay génn bu demee mu ngi dellu si 17h jeudi 7h lay génn bu demee mu ngi dellu si 14h vendredi moo ci topp 11h lay génn bu demee day dellu si 18h samedi 8h lay génn bu demee mu ngi dellu si 3h kon moo ngoog ñu góorgóorlu ci du ñaan yàlla mu def jàmm ak salaam ñu yemati ci njaaru tuur yooyu rek du ñàkk suba incha allah ñu dellu si waat ci leneen jéglu bu baax ci fan yi nga xam ne xëy na defaruñ leen tabia waaye yàlla na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraan. waaleykum salaam wa rahmatullah. yaram noo def mbaa yaa ngi ci jàmm jiile. waaw xam naa dañu jumoon ci tur bi ñu calculé woon kon waaye lu mën a xew jiili tabia bi mu am dafa nekk maayu c'est-à-dire ndox la ba léegi waaye étoile bi nag dafa nekk xamar
nekk troisième position ñi seen tabixa doon ndox. bu ko defee étoile bi maanaam couleur bi mu amee te muy couleur jaar bi nga caaju couleur bu bleu la bu ko defee nag moom étoile boo xam ne ku ci bokk mën ngaa doon kilifa, mën nga am respect ci nit ñi, c'est-à-dire nit ñi respecté la, waaye nag da ngay amee cat lu baree bari étoile de fës. waaye nag ku ci bokk soo góorgóorloo mën nga diriger, maanaam saa yoo bokkee ci mbooloo wala nga yëngu rek mën nga yilif ay nit daal. waaye nag sarax yi moom mën nañ ne lépp luy firi nit ki moo xam pomme la, banana, raisin wala maam poivre, lépp luy firi daal nit ki mën na koy saraxe, dina ko jariñ lu bari. mu boole ci nag di saraxe diwlin tamit, léeg-léeg mu wut biteelu diw wala ñaari biteelu diw, xool kër gu néew doole mu jox leen ko. loolu moom bu koy def mbiram dina gaaw lool. bu ko defee nag étoile am boobu dimanche incha allahu 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. lundi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. mardi 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. mercredi 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. jeudi bi incha allah bu soobee yàlla de mi dara tawut. jeudi bi incha allahu taala bu soobee yàlla mi dara tawut mi